asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxygène TV mais amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen tey nag dama ñëwaat ak yéen ci leneen tey nag tam-tam weekend laa woote waaw tam-tam weekend nee naa leen toujours ni lay demee chaque jour rek damay am artiste bu may àndal tey nag dama ànd ak artiste bi nga xamante ne mooy kan ñu koy wax Allo Ships ki nga xamante ne moo xew si jamono tey moom laa leen indil ki nga xamante ne lu mu taasul baaxul ah Allo Ships tey jii moom laa leen indi tam-tam weekend ma bàyyi ko mu nuyoog askan wi. waaw mais salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp gannaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di nuyu sama dëkk sama Paris la France muy Kaolack nangaan di nuyu ñëpp di nuyu tamit fii ma jógee mi Ouest Foire di nuyu tamit fii ñu toog mi waa Yoff di nuyu waa Sénégal ñëpp di leen nuyu yow Sister Éminence ki nga xam ne xew si jamono lool macha allah. kenn du yow waaw di nuyu nag télé bi. Oxygène TV. Oxygène TV di nuyu directeur bi. waaw di kontaan nag si émission bi. waaw jërëjëf. waa Allo Ships kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la ci li nga xamante ne mooy tam-tam weekend xam nga tam-tam weekend dafa nekk li nga xamante ne képp koo xamante ne dafa nëbbatu rek dañ koy daal di génnee képp koo xamante ne dafa nekk ci aar di yëngatu lépp looy mënti def dañ lay fekk ci fi nga nekk foo mënti nekk dañ lay ñëw fekk foofu tey boo ñu doon wax Allo Ships mooy kan tey koo ñuy wax. waaw Allo Ships benn jeune la rek. benn jeune bu newoon Kaolack nangaan doon béy waaram. xam nga bokk si famille bi nga xam ne muy famille bu mag muy famille jërë-jërë. famille boobu ku ko déggul xam nga ko. waaw jógee Kaolack nag ñëw Ndakaar nag. waaw di liggéey ngir fas yéene bégal yaay ak papa rek. waaw noonu la demee. waaw loolu moom day daal di am solo waa tey Allo Ships tey yaa ngi ci ñaata single fu mu toll nii. waaw actuellement nii nag maa ngi si 3 single. waaw ak bii waa ji génn nii ndax bii ma mujjee def muy Laara. challenge bee génn mais single bi bientôt rek incha allah. incha allah Allo Ships am na album wala amagul album. non amaguma album na amagul album dina ñëw léegi du yàgg dara ci à travers Oxygène TV ndax fii nee naa la képp koo xamante ne jaar na fi rek bu soobee yàlla léppay daal di sotti léegi du yàgg waa Allo Ships tay nag ñu gis lu bees tàq loo xamante ne yaa ngi ko génne muy toj dëkk bi muy Laara waa Allo Ships yow say inspiration yow nu muy demee noonu ndax am na bi mu fi génne woon nu mu tuddati sax nandadi xale yi naan bee waa mii nag Laara bi nag dafa ñëw rek toj dëkk bi tey yow nooy inspiré woo ci yenn kii yi. waaw xam nga rek ñun ay artistes lañ. te artiste bu ñu demee ba ne artiste. artiste pour créer la. waaw ndax boo mënul créer moom jaru ngay nekk artiste. dëgg la ndax artiste da nga war di créer à tout moment. man su ma yeboon ne chaque instant damay créer. dëgg la man damay créer rek du ma bind. doo bind. waaw damay créer rek mu ñëw si bopp bi ma dem génne loolu moom yàlla moo ma ko may. dëgg la waaw xam nga Laara bi tamit génn xam nga nit ñi bëggal ko seen bopp. mu ngi toj dëkk bi waaw muy xam nga TikTok beeg YouTube bi Instagram Snap foo tourné da nga koy gis. xam nga sant yàlla rek parce que nga génne nit ñi bëgg ko loolu du mën yàlla la. sant yàlla rek. dëgg la yàlla nay gën a saawan baawan rek. dëgg la waaw. waaw yàlla gën a saawan baawan mooy loolu rek ndax yàlla may la xel mi nga xamante ni di nga ko def génne ay single album bi daal di ñëw nee naa la fii lay album bi di jaar nag bu soobee yàlla lii day ñëw léegi ndax léegi nga gis ku nganda producteur bu ngand ñëw woo la incha allah ñu def album boobaa tamit dama leen ne woo yéen télé bi rek ngeen jàpp ci promotion bi loolu dara loolu dañu cee ànd ak yow Allo Ships tey programme yi yaa ngi dem tëgg ay soirée yaa ngi tëgg ci boîte yi ni muy demee noonu waaw maa ngi tëgg si boîte yi di tëgg si région yi tamit sama soirée bi passé Villa Cristal Almadi ma si doon sargal Daba Sey mooy sama soirée bu mujj bi mu fees dell macha allah ñen ne sa bitti sax ñoo ëpp ñen ne sa biir dëgg la xam nga ak yeneen ak ki nga tuddee la nag da nga ko tuddee ku rëy waaw Daba Sey nga ko tuddee kooku sama yaay la may profité di koy nuyu kookoy Séri Mor Mané waaw kookoy yaay Faat Nene wallaahi Faat Nene Séri Bébé Diop nga xam ne moom lañ doon takk bu rëy bi fan yi gi laay macha allah waaw Faat Nene kooku sama jigéen la mbokkam yaayu Adja waaw ma def soirée bi nag soirée bi réussir man su ma yeboo ne catuwuma sama bopp nag mais mosuma tëgg soirée bu fiasco soirée yu ma tëgg yëpp gisee fermé lay doon. dëgg la waaw loolu sant yàlla la mosuma tëgg soirée te yàlla bu ma am tëgg soirée naan soirée amul nit saa yu ma tëggee soirée balaa may ñëw lay soirée bi fees dañ may oo sax ne ma Allo kaay commencé man leen non heure bi jotagul ñu ma kaay commencé
ndeysaan Yeah, yow di loolu nga dem ci région yi comme ay Yeah. dem comme tey Kaolack tey buñ la woo Kaolack sama soirée tëgg naa fa soirée lendemain gàmmu bii passé bi passé ñen ne sa biti ñoo ëpp ñen ne sa biir macha borom allah boîte nee ba naa dañoo mën a son ñun ay Saalum Saalum borom boîte ba jour sama soirée bi de du question dara de lañ mais waxuma ko pour dara mais sama soirée ba gëm na lam jaay musu ko jaay dëgg la yee Kaolack tamit ñu bëgg ma loolu Mhm. waaw parce que nit boo dëkkee boo nekk si ab dëkk nga dëkk fa juddoo fa nga ne si beneen dëkk booy jouer ay soir di jouer yeneen dëkk yi nag yoon la nga dem sa dëkk dëgg la waaw dëgg loolu moom fa dëgg la natt sa doole Yeah. dëgg la waaye tey boñ doon mosal tuuti ci Alou Ships wan waa Sénégal xam nga ñun moom waaw xam nañ kuy Alou Ships fu mu toll nii waaw Sénégal sax xam nañ ñëpp xam nañ fu mu toll ndax Lara bi mu ngi toj dëkk bi yeah waa léegi mosal ñu tuuti rek mosalu tuuti waaw ma ne ura god ko sa bëggoon ta god ko sa ba nta gada ke sa ban wuy sama ndey tàccul leen lii si sa éminence xoolal wuy sama ndey xoolal te ma woy la wane la ndax dangaa gore ma ne woy ko wane ko doomi gar mi la ma ne xoolal kii sa ban wuy sama ndey ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii na loxo yi daje ma ne xoolal Alou Ships dafa génne fecc bu bees loolu lu mu danga naan xale yi naan bee ke sa ban mag ñi naan paa ke sa bëgginda baaba yoo ke sa patete naan daddi xoolal xale bu ko ni la koy defee ngeen ba tata brata ko ku rugata ko su kunun ko la ko su ko xale yi naan bee ke sa mag ñi naan paa ke sa bëgginda baaba yoo ke sa patete naan daddi léegi nag lu ma wax neel con man xam nga kan laay may lii maa ko koy may seen directeur am yow laa may lii yow koy am bëggoon naa na nga ñëw fekkee lëmbal gi lépp daa préparé woon pour ñëw de waaw lii dama koy may li nga xam ne nag tojoo ñu dëkk bi ak TikTok muy con lu ma wax neel con muy kili con jeex na tàkk yow ma ne Alou Ships dafa dikk ak feem yu bees loolu lu mo kii sa ban wuy sama nday kili con kili con gind kili con capira ca con kili con am gisal ma ne am yaa waral lii am ma yërëm sa noon sa noon du nelaw ma ne am nga ñaanu yaay am nga ñaanu baay xoolal kili con kili con capira ca con moo capira ca con ñaw am Cissé gaawal nga génnee millions yi nga battre ko am kii nii Alou Ships gaawal de am Alou lim la woy rëy na trop waa Alou tey nag ñu nekkaat ñu ñëwaat waxtaan ndax dafa am yoo xamante ni day am tey ji ci artistes yi tey comme tey artistes yi am na ci ñoo xamante dañ naan duñ bëggantewuñ seen biir boobu waaw est-ce que yooyu dina lay daal nga jékki-jékki naan Alou Ships kii neexu ko wala Alou Ships kii la fan àndal wala Alou Ships kii la àndal est-ce que loolu di nga koy kii loolu moom sant naa si yàlla waaw question bu am solo nga ma posé man moom man Alou Ships benn artiste mënut a taxaw ne Alou Ships bu ma rombee du ma nuyu dëgg la wala Alou Ships bu ma rombee ak otoom du ma nuyu dëgg la man ñëpp laa ma jàmm barki Serigne Babacar si ñëpp laa ma jàmm sama oto bi may dawal ni artiste bu ma romb damay taxaw fay sama oto wàcc nuyu la parce que si séminaire man rus naa sax ma xam la ma romb la toog sama biir oto nga taxaw ma lay nuyu billaay da ngaa gore damay wàcc sama oto ñëw nuyu si la parce que man dama doon nit koo xam ne dañ naan Baye Fall si xol lay ne dëgg la barki Serigne Babacar si man taalibe Cheikh am na yenn artistes yoo xam ne dañuy yegg seen bopp de bu ñu la rombee dañuy ak seen vérité ko noir mais loolu nag après yaa koy def sa bopp dëgg la ñun duñu ay star xam nga ñooy star yéen ñi ñuy teral ak yéen ñi ñëw suñu soirée dagg seen bee ñi leen woy ngeen ñuy teral dëgg la yéenay star dëgg la waaw ndax yéen a yëkk seen alal dañuy jox yéenay tax ñun ñuy tëgg ay soirée dëgg la waaw yenn artistes yi nga xamante ne nag ñooy def yenn yi déglu leen Alou Ships bu baax a baax ñu jël ci exemple parce que am na ci ñoo xamante ne dañuy tent seen oto yi ba mu noir bu ñu la rombee doo xam ne sax artiste bi mu ngi ci biir oto bi mais àdduna daagu tàng xamul tax moo loolu àdduna koo gis jàppee na comme sa bopp dëgg la man Alou Ships de barki Serigne Babacar si sama téléphone bi ma yor bëri naa si ñoo xam ne maa ngi wax ak ñoom te musuma leen gis te musuma xam sax fuñ soqee ko te jàpp naa leen damay wax ak ñoom mel ni ku ma bokkal lekk baay parce que bëgg dafa fort dëgg la kenn ki la bëgg jar naa daw ngir fukki yu la bañ dëgg la ndax man moom xam naa ci dara moom wax dëgg yàlla ndax da nga koy woo mu jël time da lay wuyu boo gisee sa appel mu rappelé la envoyé la message parce que yéen yomb tamit ci artiste rek nga bëgg a invité artiste
di ko woo téléphone te heure boo ko wooyee jot ko te bu ko neexee du la ko doo ko jot wala mu jël portable am jox ko keneen koo xamante ne moo koy wuy macha allah nga nekk koo xamante ne ku disponible ñu lay ñaanal man dama lay ñaanal yàlla ñaanal la sa baat bi wér nga xamante ne dinañ la dégg fenn fépp fu ñuy dégg artistes yu mag yi international fu ñuy dégg ñëpp ñu dégg leen mais loolu moo ma war moo war tamit son moo war bépp artiste dëgg la parce que gis nga nit sans artiste sax ku dul wuyu téléphone jàppal ne yow sa wërsëg muy wàññeeku dëgg la tey émission bi may dafa yow nit mën na ma si gis bëgg ma dëgg la wala yaa ngi toj dëkk bi wala ne la Alou Ships laa soxla numéro am nga jox ko sama numéro mu teral ma waaw tey su ma yëgoon sama bopp wala ma dafa man émission ma yëg sama bopp wala yëg succès dëgg la kon lii loolu du am dëgg la mais àdduna amul solo ñu ñëpp benn lañ nit ay garabam barki Seydina Ahmed artistes yi def yooyu nag dañoo xamul mais buñ comprendre danañ ko baax waaw léegi dama bëgg nga woyal ma nga defal ma benn affaire boo xamante ne sama góor boobu nekk italiano mooy ma la italiano Papa Sey Mbaye Chéri Collé Sène nee naa la ko dara ku sant Mbaye garmi lay doon waaw loolu moom ku sant Sey garmi lay doon waaw Papa Sey borom Italie waaw mooy Chéri kan mooy Chéri Collé Sène ma ne Collé du ko seetaan mu fii ñaaw da koo bëgg kii sa ban Collé du ko seetaan mu fii ñaaw da koo bëgg wax na ko télé yow la aimé wax na ko rajo yow la aimé nee na pëcc ma fa mu nekk yaa koy xool nee na yow ma ne ma ne xam ngeen kii may wayal kii sa kër kat kii sa ba awul ma ne xam ngeen kii may wayal Papa lan kii sa ak ma ne xam ngeen kii may wayal Papa Sey daal laay wayal ma ne xam ngeen kii may wayal Papa Sey daal laay wayal booy tàccu leen lii na liiri kandang tàccu leen lii na liiri kandang ma ne xoolal te ma woy ko wane ko ndax dafa gore ma ne woy ko wane ko doomi garmi la ko sa kat kay sa ban wuy sama nda ñamal ma si balaa jeex ñamal ma si Papa Sey ñamal ñu si balaa jeex ñamal ma si wuy sama nday ma yërëm sa noon xoolal sa noon du nelaw ma yërëm sa noon ñenn ko sa noon du nelaw ma ne sa yaay ba muy def lu baax booba lii xewul sa baay ba muy def lu baax booba lii xewul nga juddoo ni nga juddoo màgge ni nga màggee jëfe ni nga jëfee ma ne du ma la utal noonu ma ne laaj ma kuy sa noon ku bëgg a mel ni yow te melul ni yow ko koy doon sa noon fii dëgër naa ket wuy sama ndey fii dëgër naa moo xalaama bii baa jo gala doo fi jaar kontaan naa Papa Sey Mbaye bu ñu paree léegi dama lay booleeg Alou Ships Papa Sey nag gaawal nga orange ma ne wala nga xamante ni wala nga wéef borom teranga yu baax yi Papa Sey nga xamante ni Papa Sey gaawal ne ba pare léegi daal suñu paree léegi maa ngi lay boole Alou Ships léegi Chéri Collé ndax bu ma la ko waxee léegi xam naa ne léegi du yàgg nga woo ko Collé xanaa aawa la Collé aawa la moo Sénégal aawa yee ko yor kat Collé Sénégal aawa yee ko yor kat man sama yaay aawa la ku jur sama baay aawa la ku jur sama maam aawa la moo Collé ma yërëm sa noon ma ne xam ngeen ko ñu woo Collé daal la ñu woo ma ne woo ngeen góor woo jàmbaar woo bete kesam woo kunda yëpp gërëm ak fame ma ne Collé borom GP ma ne kenn du la jox bagaasam Collé nga jaar ak moom Paris wala France Collé maa yërëm sa noon ma ne gëm sa liggéey loo ñax jox ko sa yaay ak sa papa yàlla nga am jàmm amiin yaa rabbi amiin ak sa famille ak sa jëkkër amiin yaa rabbi yii daal moom Alou Ships suñu paree léegi dama lay boole léegi Papa Sey Mbaye ak Collé yow loolu moom bu ci am dara lu la jàppal ne bis ni ki tey képp koy def GP Italie Collé laa koy boole jeex na tàkk yow Collé amal jàmm waay dara lu la métti yow ba pare li ma neex si Collé moom du ree kenn rek mu tataanoos wallaay yow wax nga dëgg Collé du teg gere faasam ba mel ni ñampi passion yow Collé Sey Chéri Papa Sey yow daal bu ñu paree léegi yow léegi laa leen boole Alou Ships léegi du yàgg ndax xam naa leen macha allah borom xolu or yooyu borom xolu jamaa yooyu waa Alou Ships tey projet yi tey naka la projet yi bari na de mi ma koy wax du ma fi jóge waxal projet yi rek ñamal ñu ci tuuti xam naa bari na moom mais ñamal ñu ci projet yi bari na de mënu ma ko lim de parce que maa ngi déggante ku si mel ni sama benn grand muy promoteur bu mag buy Thian Diouf Thian borom Bargny waaw moom daf ma woo fan yee pour ñu waxtaan waaw xam naa sax dafa quelques détails des rek pour jouer feene lendemain tabaski Bargny waaw mooy Momo Dieng man ak Momo Dieng quoi woo na ma pour ñu waxtaan man ak Momo Dieng waaw muy lendemain tabaski daa am quelques bagages yu des tuuti ak yeneen détails am na yeneen tamit yu ñu war a jouer ku si mel ni Kaolack ak Gambie war naa tëggaat fi Five soirée Ouest Foire rek
war naa leen bégalaat ndax chaque année dama leen defal tànni biir bii yoon nag concert laa koy def. concert nga koy def concert bu mag incha allah. Incha allah Ouest Foire laa koy Ouest defee Foire, def incha si allah. dama ko bëgg a def sargal Ouest Foire. ah loolu du yomb sargal xale jigéen Ouest Foire yëpp. loolu du yomb loolu xam du nga yomb. Caan nag maa ngi koy ñaanal. Caan Diouf ku baax la. Caan Diouf day jàppale artistes yi. muy borom Amérique. Caan borom Amérique. yàlla na sa jàmm yàgg. amiin yaa moom mooy amiin. oo pour lendemain tabaski. ndeysaan waaw fee sa barñi. man ak Momo Dieng. yàgg moom Caan incha allah yow noo ko bëggee rek ñu defee ko ni nga ko bëggee. incha allah ñëw ambiance ba mu neex. incha allah mbokkum yaayu sama waa jooju Mor Kumba. Mor Kumba maa ngi lay nuyu. kii may nuyu nag daf may jàppale muy Mor Kumba. dafa nekk ko baax. di borom Amérique. ba pare nag bëgg nit. ndeysaan Mor Kumba yal na la yàlla defal jàmm. ndeysaan barki Serigne Babacar Si nit ku baax mooy Mor Kumba. dëgg la daf may oo di may conseillé. diikate alalam di may jox naa ma alo bu kenn yëg. ndeysaan Mor yow jàmm rek ngay am bul tiit bul ragal barki Serigne Babacar Si ndax da ngaa baax jàmm rek ngay am waaye defal jàmm Mor Kumba yàlla na sa jàmm yàgg. borom xolu jamaa nga borom xolu or nga waa Alou Ships ñu ñëw ci lu bees li xew li nga xamante ne mooy lëmbe dëkk bi fu mu toll nii mooy lëmbe dëkk bi fu mu toll nii TikTok baak yëpp Facebook baak ñëpp surtout TikTok moom mu ngi wàcc moom. waaw TikTok moom muy wàcc moom. ndax Alou Ships da nga dugg foo xamante ni. gars yi daal nee naa leen ko amul fer yu bëri. amoo ndigg bii moom ñeme doo ko ñeme. dootoo ko defati. dootoo ko defati ndax nee naa leen macha allah li ngay woy macha allah li ngay taasu macha allah. teg nga ko ci temps. te fu mu toll nii moom dëkk bi ñëpp a ngi koy déglu. dëgg la waaw tey jii mooy Lara. Lara waaw mais est ce que dama bàyyi nga wéy ko sax. ci Alou gis nga li ma ci def. mais gis naa li nga ci def TikTok man damaa taw. nekkate système éminence yi la mënee lëmbal. la ma ci def. waaye xam naa li ma ci def lu ne. kii di ñëw léegi. moo ñu ko dàq. di ko koy Lara laaroo. laaree kii di ñëw. jeex na tàkk kii di ñëw daal laa bëgg mu ñëw woon ñu Lara. ba pare système éminence. question yi may jot bari na trop. parce que ñu bëri dañ may woon nam Alou Ships lan mooy Lara lan mooy laaroo lan mooy laaree. keroog dafa am ñu toog. seen kër yi. di dugg ku si nekk yor sa téléphone sama benn jigéen moo ma ko wax de. dëgg la fekkuma fa. mi ne ma ñun ñëpp ñuy werante kii naan Lara animaux la kii naan Lara amour la kii naan Lara lii. dëgg la léegi naa ñu dugg si net bi bañ sonnee nag dañ maa woo. laaj la ma expliqué leen. waaw Lara dafa doon koo xam ne sama jigéen la nekk ku baax. ok Lara muy ko baax ma wéy ma ko ngir alal. waaw mu nekk nit ku baax may joxaale exemple ne Lara moo doon loo xam ne tamit. dëgg la boo ko déggee rek mooy ku gën a nopp jëkkëram ak jigéen ju baax. macha allah ak jigéen ju fonk jëkkëram jigéen ju sulise jigéen ju jongoma. man de Alou Ships dogguma la waaye man de Lara man pour man leneen nga dëkk te yow Lara li nga woy Lara nii. waaw barki yonent bi. kon yow sa jigéen nga woy Lara nii sama jigéen laa woy. ëpp na waaw barki yonent bi Lara. waaw Lara ngi noonu rek. macha allah macha allah ku si jongoma rek xamal na yaay Lara. yaa moom Lara kon nag Lara xamee leen ko ne xamal leen ne képp ku jongoma. ak ku nopp sa jëkkër képp ku nopp sa jëkkër rek yaa moom Lara. ak ku mën a sañse Lara leneen la. Lara yu noonu. acca ci Lara ñu ñëw ci Lara. waaw ñëw si Lara. waaw. defe naa surprise bi pare na de man de nee naa leen dama ko waneegum fu mu toll nii surprise bi xaar leen rek ngeen xam ne ni Lara du caaxaan. ba pare yow suñ publicité man a yow. non day ñëw. suñ publicité ma mooy bu ñu defoon man a yow bee passé. ak Khadija mi mu ngi toj TikTok bi. yow dëkk baa ngi ñëpp naa ma Alou Ships envoyé ma lien émission bi ma seetaan ko. billaahi di ngeen si jot nag. di ngeen ci jot léegi ngeen ci jot sax. du yàgg dara boo paree rek. waaw kay. pare nga. acca laa nañ defar toogaay. ñay seetaan ñan ne sa saal ba. ñëpp waa Torino préparé leen yéen waa Italie ñëpp préparé leen ngeen gis Lara léegi ambiance bu saf-saf. maa la wax lu mel noonu. barki yonent bi léegi nag damaa bëgg na ngay aw nag. acca parce que il faut ngay aw. waaw barki yonent bi il faut ngay aw mu neex. ma ne gonta Lara gonta Laro moo laare ke sa ba gënta mën a yëngal ke sa ba yëngal booy vrai ke Lara gënta Laro moo laare Khadija yëngal mën a yëngal ke sa ba yëngal booy moo biyo ma ne Lara biyo ke jad ke sa ba wuy sama day ke sa ba ke jad biyo ma ne Lara Rabiyo ke jad ke sabanu wuy sama genjat god Lara Laro Lare mo xadi yëngal ma ne ragal ke sa ba yëngal booy vrai ke sa ba ñëw jege sil vrai ragal ko sa ba wuy sama nday vrai ke sa ba gonta ranta kon sama tawran ke jad ke sa
ba ke jad moo laara amul digg doo ko def de. gënta ke saba moo laaro ket wuy sama nday ke saba laare ket xadisa ke saba gënta laara ket moo laaro ket laare ke saba gënta yëngal ke saba yëngal booy wre ket laara ket gënta laaro ket gënta laare la ilaha illallah yëngal ke saba. nee naa leen ab taat gu rëy sax mënut du lëmbal maa ngi nii gis na keroog laaj alu yónnee naa ko ci kii bi de waaye xam naa ni moom li nga mën non gis naa la mënuma ci dara waaye xam na dama fàtte defal li nga xamante dama ko bëgg te alu dafa ko def léegi mu def ko ndax dafa def loo xamante ni keroog dafa lëmbal ba ci yàgg dindi périg bi sànni fële boobu laa na ma te fu mu toll te il faut mu def ko ndax man boobu moo may daaneel man ci nekk ak sa boobu moo may daaneel boobu dañ koy tëjee jeex na tàkk yow kon dama lay bàyyi nga dem toog ne la noppali ko tuuti waaw gis nga ñu daal di dellusiwaat ñëwaat tëjee ko loolu ndax man nee naa loolu man moo may daaneel waaw kay jeex na tàkk waa alu waaw léegi yow nga ne projet yi daggal nga ñu ko noonu daggal nga ñu ko dagg ndax xam naa ne projet yi ëpp na loolu projet ëpp na loolu waaw tey ji bu ma la doon laaj tey ji li nga xamante ni moo la gën a naqari si aar ci aar loo xamante ni yow buñ la waxoon ne la alu tey ji yow lan moo la naqari loo xamante ni da nga ko war a dindi ci aar lu la neexul daal yow lan ngay def lan ngay wax waaw lu ma neexul lu ma neexul mooy yàqante bi rek yàqante bi bëri na ci gis sa morom artiste ree ko mu wan la gannaaw nga wax si moom lu bon loolu rek ma naqari maa bëgg ñëpp doon benn parce que ku si nekk sa wërsëg rek ngay lekk nit mënoo lekk lu dul sa wërsëg dëgg la damaa bëgg na ñëpp doon benn waaw laay dëgg la na ñëpp doon benn ku la tooñ nga lijjanti ko ba muy bees mais bu ko nguruntu man nag baax naa bépp baax mais nag ay ku ma tooñ dootoo ko defal mbaadu man Alou Ships si kenn man ay doomu Saalum déggoo ma de mboose ba suñu maam man du ma turse boo ma tooñee da nga ko dégg dëgg la te boo ma tooñee nag man damay doon nit koo xam ne du ma tooñ dëgg la mais boo ma tooñee dama koy faj ci bees ñi mel nañ meloon ku ne dem ñi ne si jàmm waaw man du ma denc mer noonu laa mel mais yàlla na ñëpp am jàmm noonu mooy nit sax tey ji li la gën a neex yow li la gën a neex ci aar fu mu toll nii li la gën a neex lu ma gën a neex si aar ba ma nekkee si aar ba ki nga xam ne mooy sama kilifa mooy sama lépp ñaanal ma ne ma demal ñaanal naa la sama ñaari waajur yooyu muy sama papa sama yaay ndeysaan bañ ma ñaanalee ne ma bul tiit bu ragal ndeysaan waaw looloo ma gën a neex si aar looloo la gën a neex si aar ma leen ñaanal ñoom ñu fekkee samay njëriñ waaw ñu gën di fekkee samay njëriñ ndax ñooñu samay lépp lañ surtout sama yaay ak sama papa sama yaay ak sama papa moom ñoom samay xarit lañ waaw sama yaay moom dama koy ñaanal rek yal na ko yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi amiin amiin samay rakk yëpp parce que sama yaay maay taawam amiin yaa rabbi waaw maay taawam xam nga man am naa ay rakk yu topp si man ma leen ñaanal yàlla nañ yàlla defal jàmm yàlla na yàlla may ñëpp fan gudd ak wér ñun ñëpp képp kuy dund ku yor bakkan yàlla nga am jàmm dëgg la waaw nag dafa mel ni l'émission tire à sa fin fu mu toll nii ndax tey dama lay bàyyi tey fu mu toll nii nga tàggatoo ndax heure kii bi jot na ba pare après ñu ambiance tëjee ko ambiance ñu simi daal yi ñu daal di dellusiwaat fii defal ma li nga xamante ni moom laa bëgg waaw may gërëm ki nga xam ne ndeysaan dafa nekk ba Belgique muy sama rakk di sama jigéen di sama lépp muy Sofia moom dafa baax Sofia série Usu Bébé waaw Sofia série Usu Bébé borom Belgique yàlla nga am jàmm yow nee naa la jàmm rek nga am parce que da nga baax nopp sa jëkkër nopp la macha allah aw buuru këram série Usu Bébé doomu ndey Mam Jaara Fay waaw Mam Jaara Fay nee naa la ko sant Faykar mi ngay doon may nuyu nag may gërëm tamit sama staff maa ngi leen di gërëm bu baax waaw su ma limee damay juum waaw ku si mel ni Issa Diouf maa ngi lay gërëm Leuz borom parcelle borom défoncé yow nee naa la pièce boo jaayal baaxul Leuz sama waa ji sama xarit di nuyu tamit Fallou Torino Fallou Diop Fallou borom Pikine di nuyu tamit Bamba Sow ñaan teranga su ma limee daal damay juum di nuyu ñëpp di nuyu tamit ki nga xam ne tamit muy Badjo borom parcelle borom Kaolack nangaan Badara Badjo borom Massa Dior di nuyu ñëpp su ma limee damay juum yàlla na jàmm yàgg di nuyu tamit ki nga xam ne tamit dafa sori si man muy Papa Dieng
ndeysaan Papa Dieng Papa Dieng borom Pikine Papa Dieng daf may jàppale ndeysaan nekk ko baax Papa Dieng yàlla na sa jàmm yàgg amiin yàlla na nga am jàmm papa Papa Dieng yow gis naa ni nga ma bëggee dafa nekk nit ku baax ndeysaan waaw nit ku yëg nit barki Seydina Ahmed Papa Dieng yow maa yërëm say noonu jàmm rek nga am incha allah ku yeblu yéene la jàmm léegi nag ñu ambiance rek wala ñu ambiance rek waaw ñu ambiance ñu ambiance xaaral ma tàggatoo tàggu waa askan wi tàggu waa Oxygen TV tàggu ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan à travers Oxygen TV di tàggu fans yi di naan leen nag ba beneen yoon ci beneen li nga xamante ni mooy tam-tam weekend ma ànd ceeg beneen artiste boo xamante ni moom laay dalalaat fii ci sama plateau may nuyu ñëpp di nuyu ki nga xamante ni moo nekk ci régie bi di ko nuyu ki nga xamante ni mooy Nene mooy borom caméraman bi sama rakk jooju kaar macha allah ma koy ñaanal loxo bi wër di nuyu am lakkale suñ directeur ma koy nuyu moom tam di ko sant bu baax di nuyu ñëpp di nuyu Papa Sey Paye Papa nee naa la nuyu naa la sant naa la gërëm naa la borom italiano chéri Colle nuyu naa ñëpp di sargal ñëpp bàyyuma kenn ba beneen yoon incha allah waa Alou Ships acca man de pour man mbërëy tàggatoo waa gis nga doon waa gis nga waaw mais noonu la nag gis nga parce que dafa am ñoo xam ne dañuy jàppale tamit waaw da nga baax ndeysaan waaw nit ku baax rek ay am ñu muy gërëm mais boo bonee doo gërëm kenn billaahi te dañuy seetaan parce que sa xol bi day métti billaahi nga yaakaar ne boo gërëmee nit da lay raw billaahi wax nga lépp barki Yonent bi yàlla na yàlla def jàmm amiin yaa rabbi ay waay am leen jàmm dama bëgg jàmm dama bëgg jàmm man Alou Ships jàmm la paix barki Yonent bi neexul jàmm daal moo solal ñëpp daal moo solal ñëpp ma ne rakkod ko sa bëggoon ta god ke sa ban Khadija rakkod ke sa Khadi yegsil ke sa bëggoon ta ke sa Khadi yegsil ke sa bëggoon ma ne ken god laara ken laaro ken moo laare Khadija yëngul ma ne yëngal ke sa ba yëngal booy re ken ke sa ban wuy sama nday re ken ke sa wuy sama nday re Khadija nda laara tiket kinda laaro tiket moo laare Khadija yëngul ma ne yëngal ke sa ba yëngal booy ma ne ken god laara tiket kinda laaro tiket laare Khadija wàccal yëngal ke sa ba yëngal booy moo biyo ma ne laara biyo ke Khadija jaayul kinda ken xale bi jaayul ken ele ku ñeme sa ndigg kaay fii nga lëmbal kese ken ku ñeme sa ndigg kese ken kaay fii nga lëmbal laara tiket ken laaro tiket ken laare Khadija ey mën na yëngal kese ba yëngal booy re ñaw déggal loolu e kontaan lañ